Kër Dabakh Textile bi leen di jaay tissu yu baax yi ak manaan bi leen di jaay ndox ak boisson yu sedd ba pare livré leen ko moo leen di may spécial fàttaliku Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine. yàlla nañ fi yàgg a daje at mu ñëwit yàlla na nu dàqal ma jiitu rek na yàlla fay leen ci seen coono wax dëgg yàlla sonn ngeen ñëw duggi saxaar dugg ci oto yi jaar ci tali yu baax yeeg yu bon yi rang wàcc ci fa seeni lali divan di tëdd ci basan ci fa seeni soxna Fatou jëlaloon nañu ko ci suñu góor gu baax gi nga xam ne kenn la woon ci Serigne Abdou di Alxaaji Njaase Jóob bokk ci ñi Serigne Abdou jaxasoo bokk sax ci ñun yóbbu ma dina ko waxal boppam ñu bàyyi soxna Fatima mu ñëw indi ñu Alxaaji Njaase Jóob ñu door a dellu si waat ci biir émission bi kon soxna Fatima ñu ngi lay nuyu bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki internet yi safoo di seetaan Al Amine TV ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen di am mbégte bu baax a baax janoog yéen ci caméra bi. Sylla ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu plateau bi macha allah waxtaan bi am na solo tey ñu ngi ñëw seet si suñu papa Ndiassé mu waxal ñu ci Mawlaay Abdoul Aziz Sy Al Amine ndax ku ko xam la macha allah dañ koy dékk micro bi mu nuyoog mbokki internet yi ñu seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñëw tey seet ci ñun muy Al Amine TV ak mbokk yi nga xam ne ñoo nuy seetaan ci internet bi yëpp ci biir réew mi ak bitim réew di fàttaliku koo xam ne kenn du ko fàtte ci jëfam jikkoom ak yitteem ci diine ak tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif kooku nag muy Mawlaay Seydil Abdoul Aziz Sy di doom ci Serigne Babacar Sy di sët ci Seydi Hadji Malick doy na rek Seydi Hadji Malick Gueye sa maam doyoon na Serigne Babacar Sy mooy sa wéyjur waaye li ñu ko jur mu jël bëtam ak lépp yitteem teg ka ci xool wéyjuram xool maamam Seydi Hadji Malick seet Cheikh na Ahmad Tidiane Sy loolu la gis ci jëfam ak waxam moom la jëfe moom la waxe soxna sukan rek mooy sa yaay doyul ci moom waaye la mu roy muy Serigne Babacar Sy la roy ci jikko ak jëf Serigne Babacar Sy Seydi Hadji Malick la royoon ci jëf ak jëfandiku Serigne Abdou léppam Serigne Babacar Sy la ci jëf ak jikkoom tey dañu koy fàttaliku waaye kenn du ko fàtte ndax jëfam li ñuy jooy tey mooy kan mooy tegati xeeru jàkk kooku moo dem muy Serigne Abdou kuy ubbeeti juma kuy demati ci géew wasifa yi kuy dem ci xadratul juma kuy def conférence kuy def gàmmu kooku nag ngeen di laaj kooku nag Seydi Hadji Malick Gueye bàyyi mooy maamam mu jël rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba muy leer topp ko ba bañ ko joo ci bàmmeel dem nag bàyyi fi Serigne Babacar Sy mu jël relevé doxal ka ànd ak i rakkam Alaaji Mansour Alaaji Abdou Alaaji Habib ak i jarbaatam yu baax yi mu àndaloon ñu doxal tarixa bi doxal diine ji mu tànnoon nag Serigne Abdou ci ba muy toll ci fukki at ak juróom benn Serigne Abdou ci fukki at ak juróom benn la ko Serigne Babacar Sy woo jël ko taf ko ci boppam fukki at ak juróom bennam ya ca la jël tarixa bi di bisu àjjuma yàlla def itam bisu àjjuma boobu ca la dem la doon farataam jëkk farataam ndax bi mu jël tarixa bi dafa julli juma ba pare kon werd ak wasifa suba jàlloon na
la doon farataam mooy xadaratu juma moom la jëkk a def ci tarixa bi mu demee itam ajjuma la dem waxtu wa ñu denc sëriñ Babacar Si ca lañ ko denc liñ ko jëkk a defal mooy xadaratu juma loolu nag cër la ci nit koo xamante ni nit ku baax nga cër la ci nit koo xam ne nitu xadara bi la cër la ci koo xamante ni liggéeyal nga dina liggéeyal tarix li nga xam ni mooy point fort sëriñ Abdou mooy nangu ndigal ci ay waajuram yi mu fi fekkoon yépp ba am seen ngërëm ndax moom daan wax ni ku seet ñépp nga tànn ko boo nee baax na dañuy wax ni sax doo nit waaye ba nu koy tànn ñépp a ngi fi waaye nun nu choisir ko xool ko tànn ko te tànn nu ko rek ni sëriñ Abdou la tudd tànn nu ko ni sëriñ Babacar Si moo ko jur tànn nu ko ni Seydi Aji Malick mooy maamam dañu ko tànn ci ngir jikkoom xool ko ak sunu bët tànn ko ngir jikkoom tànn ko ngir sellam tànn ko ngir jaamu yàlla loolu moo tax ba nu demee di ut sëriñ nu xam ne kii ku ànd ak moom mu yóbbu la ci yàlla nu dem jox ko sunu loxo ci dëkk bu ñuy wax Njaaraw Sandoog booba ak léegi mu ngi toll ci juróom fukki at ak ñett mu jox nu tarixa bi nu ànd ak moom boobu ba léegi tàggoowu noonu moom fu nu nekk fekk nanu fa fii moo fi jëkk a ñëw ci sëtu Seydi Aji Malick boon ba mu fi ñëw boon amul tali diggante feek yëmbal tali amu fi diggante feek Fass Mbaaw tali amu fi ñëw na fi ba pare te Fass gii di doog a toxu si fii booba yàgg na tali amul waaye bi mu ñëwee fii ci at mu jëkk ma tali amul mu ñëw fi ñëw bu naqadi ca déwan sa mu del si ne ma ni ka yoon wi de naqadi na ñaanal na nu am tali mu ni insha allahu bala ma fee del si di ngeen am tali bu jub xoj du am dëng-dëng du am dara ba yegg si fii ma toog ndox amul mu ni bu soobee yàlla bala maa ñëw ndox dana am fa mu toogoon di ñaan foofee la ñu jëkk samp robinet ci boon courant amul booba itam ba muy laata ñëw courant bi ñëw na téléphone ñëw na kon nag nit la woon koo xam wàll yi la woon boo xamante ni sabaaru dugub la woon fu mu bëcceeku rek foo ko teg loo waggar am lu fa wadd ñaan yi mu ñaanoon ci buun yépp am na ndax dañu woon buun de dama ko doon dégg rek waaye ndekete buun e bon waaye alhamdulillahi rabbil alamin tey ñépp yàkkamti nañu ñëw buun ku nekk ut na fi daayira ba nu fi ñëw booba li nu fi fekk nun benn daayira la nu fi fekk Demba Fall yore ko gannaaw loola li fi des ay sabara ki ndaw raggina ki ay làmb rek la nu fi fekk nu ñëw organiser fi daayira commencé di liggéey Sëriñ Abdu ñëw fi ñëwate fi ba ñu sos fi ay muxtafiina lu nekk sos fi koskaas ba tey li fi nekk ci ay daayira kenn xam mënu ko lim juma amu fi woon boon bi ma fi ñëw man bu ñuy julli ji àjjuma caaroy kaw la ñuy julli ji tey ñaata juma fi am sëriñ bi ñëw na fi teg fi ay jàkk njaboot Seydi Aji Maalik teg fi ay juma loolu moo doon liggéeyu Sëriñ Abdu dundal diine dundal tarixa dundal mbokk ak kóllëre loolu moo ko boole woon ak man du alal boo ñëwee fekk kër gi xam ne noonu amul juróomi dërëm te lu ne defal nañu ko moo nu jox tarixa bi moo nu jox def muxaddam moo nu yóbbu mag kooku nag àndul ak nit di ko jariñoo dafa ànd ak nit di ko jariñ te ay millions yi nit la ko defal ci Sénégal gi yamalewu ko woon ci ay taalibeem dama wax ni utul woon taalibe murit ak tiijaan la ci yamal li mu yóbbu ci màkk ci murit kenn xamul nu mu toll kon nag li nuy def daal di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yeesal yërmandeem njaboot gi mu fi bàyyi di sëriñ Babacar jiitu ca bopp ba ak i rakkam
yi nga xam ni ñoo topp ci moom muy sëñ Mansour sëñ Moustapha ak ay rakkam yal na yàlla jàppale leen ak Sidi Ahmed yal na yàlla jàppale leen yéen itam lii ngeen di yëngu yal na yàlla def ko muy télé bu ñëpp di gis ci àddina bi yëpp ci barki sëriñ Babacar Si barki sëriñ Abdou yàlla na yaatu ba làmb àddina jëkk a def mooy sant yàlla ba pare waaye dañu wax ni lu ci nekk am na ku ko sabab mooy Layla mu baax mi bokk ci section Koskas bi am ci taxawaay bu rëy am yitte waaye bokk ci Al Amine TV mu bokk ci nag bokk ci ñi nga xam ni ñoo koy doxal di ko taxaw yitteem yépp di Al Amine TV taxawaayam yépp di Al Amine TV li nu koy ñaanal yàlla daal yal na yàlla barkeel liggéey bi yéen ñi ci nekk di personnel bi yépp yal na yàlla jàppale leen nu sant nag mbokki buun yépp ndax benn loxo du tàccu bu ñu amee li nu amewuñu ko ca taseet gënu juddoo nu ngi ko amee ci buun gi sëriñ bi fekk si nanu buun fii miraaran te yàlla deful mu fekk nu ca dëkk bi kon nag fii mu nu fekk defal nu fi teraanga defal ko fi ñi nu àndal ñëpp nu sant leen sant waa daayiratul Ridwaan bi nu àndal sant Koskas sant itam muxtafin daayira section muxtafina yi nekk fii yëpp ñu sant leen sant responsable yi fi nekk yëpp. macha allah Papa Ndiassé mbégte la woon ñu toog ak yow bokk ak yow plateau bi macha allah dégg ngeen ko lim yaatal ci Mawlaaya nee na moom moo njëkk a indi sëñ Abdou Aziz Al Amine fii nii ci buun macha allah mu am liggéey bu rafet bu muy taxaw Koskas fii nii ci buun di la ñaanal yàlla rek yàlla guddal fan yi may la wér macha allah mbégte la woon ñu toog ak yow bokk ak yow plateau bi kon ni ñu leen ko defee woon fàttaliku Mawlaaya Abdou Aziz Al Amine macha allah lii lañ fi jëlee woon ma nag kenn mënul wax ci moom ndax dafa yaatu moom moo tax lii dong lañ la indil woon imaam di la delloowaat micro bi ci plateau bi. ok jërëjëf soxna Fatima ñu ngi koy jaajëfal bu baax di jaajëfal góor gi Alxaaji Ndiassé Diop di ko ñaanal yàlla guddal fanam te yokk wéram di ko jaajëfal tamit ci seede yu rafet yi mu def ci sëriñ Abdou seede yooyu tey dana ko fekk fa mu tëdd incha allah udkuru mahasina mawtaakum njëriñam moo di kii def lu baax bu génnee àddina ñu seedelaat ko la mu defoon dañu koy bindaat kon nag jàmbaar jaa ngi noonu gaynde tariqa baa ngi noonu nit ku baax kaa ngi noonu ku sell kaa ngi noonu muy sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine ku buggoon jeunesse bi la waaye ku leen mënoon a conscientiser la ñaax na jeunes yi ci njàng ñaax na leen ci liggéey ñaax na leen ci jaamu yàlla loolu du suba du ngoon du guddi du bëccëg moo xam njàngum école bi la wala njàngum daara ji wala jàng téere mag ñi sëriñ Abdou fu mu fekk jeunes yi bokk na ci li muy gar seen loxo bu leen fowe seen ndaw day jàng ndaw day liggéey ndaw day takku loolu musul dañ di ko wax ci nopp jeunes yi mboolem jeunes yi jamononte woon ak moom ku ca amoon nopp buy dégg jëriñu nga ci moom looy mën a defaree sa bopp ba keroog ngay génn àddina moo tax moom docteur jeunes yi la woon sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine nit ku fonkoon liggéey la gis ngeen toolam yële ca buleel nga xam ne sëriñ Cheikh ko njëkkoon a yor bi mu génne àddina tey moom moo ko yoree laata muy génne àddina sax sëriñ Cheikh bi mu demee ba dakkal ay activité am ne ci leneen moom beneen affaire la loolu la ko yàlla defal jékki saay rek fase àddina dagg yëpp teg leen foofu dem na maa ngi jege-jeeg sama borom loolu def na ko kenn xamul ñaataat waaw moo tax bi mu génne àddina ñu bëri jaaxalu leen parce que teel naa génne àddina moom génne na boppam àddina laata ñu koy génne àddina sëriñ Abdou tool yooyu lu mu fa bayul amul la mu fay récolter ci doomu mbay kenn mun laa wax nu mu toll malheureusement kenn du ko médiatiser waaye ci ñi dàq bay ci Sénégal la bokk producteur bu mag la liggéey rek la xam mësul dundee addiya te mësu ko nangu te loolu du dañ ko koy waxal da ko wax ñëpp di dégg ay vidéo mi ngi fi lépp ngi fi ñaax doomu sëriñ sépp ñaax ñi ñuy tuddee sëriñ ñëpp ne leen moytu leen hadiya parce que hadiya yi mujj jamono li ci ëpp ger la
boobu lim doon den dawal rek mooy gis nga bu dee da nga lal sa sijaada toog rek di xaar nit ñi di indi addiya danañ la indil nga lekk loo xam ne dootoo waxati yàlla allahuma mukk mu wuyu la. wan leen ne ku bëgg dara da ngay dem tuur sa ñaq commerce mbaa nga bay mbaa nga dem yëngu ci transport mbaa leneen waaye mësul toog benn place. usine bii di Sococim ak yeneen yu ni mel bu ci ne nee nañu am na fa ay action yoo xam ne dara warulu ko lu dul bëgg na kër gi du sooxe njaboot gi duñu sooxe lu mu récolté foofu rek booleeg lu mu récolté ci tool yi ñëw sotti ci daara ji. mboolem muqaddam yi nga xam ne Serigne Babacar Sy la ñu jamonante woon ak Serigne Babacar Sy daan jëflanteeg ay ñoom ñëpp Serigne Abdou leen uufaat ñii ay xaru tabaski ñii ay nagu gàmm ñii ay mbubu gàmm ñii xaalis boo xam ne chaque jour dépense baa ngi ñëw bu daan dem gàmmu Ndar ñaari valise lay yóbbu valise bi muy def yére yi ak valise bi muy def xaalis bi. ndeysaan benn soxna bu baax ma nga nekk ca koñ jàkka nee na Serigne Abdou ku yéeme la mu ne Pape Malick ci mujj dundu Serigne Abdou daf ko yónni ko Ndar mu war ko taxawal ca gàmmu ga nee na mu woo ko rek mu ne ko waaw d'accord mu wax ak moom ba mu noppi rek nee na Pape Malick pare rek taal otoom jëm Ndar waaw Serigne Abdou toog ba tàkkusaan weesu gisu ko mu woo ko ne ko foo nekk daanaka muy waaj a dugg Ndar moom départ na bu yàgg nee na Serigne Abdou ne ko foo toll mu ne ko léegi ma dugg Ndar mu ne ko wàññeekul mu ne ko léegi mu ne ko wàññeekul mu wàññeeku waat ba Tiwaawan mu ne ko foo jëm mu ne ko du yaa ne ma demal la gàmm ga mu ne ko nii ngay demee yow da ngay dem nii gàmm ga pour lan mu ne su ma demee du ma waxtaan ak ñoom loo leen war a waxta ñibbisi mu ne ko sañ nga lool. génneel ko ñaari valise limal ko ay nit ni ko ñii ñëpp ay wëllëre Serigne Babacar Sy lañu woon te lii rek lañu yaakaar mbub mii diw koppar gi mu génn ku nekk nangam ku ne nangam c'est-à-dire ñoom gàmmu Ndar teret la daan doon ci ñoom bu Serigne Abdou di ñëw. sëñ bi kan moo ma sa gis loolu fii koo fi gàmmuloo enveloppe nga koy jox moom muy gàmmu yenu valisu xaalis indi yëre indi teral mag ña fa nekk ñëpp parce que ay wëllëre Serigne Babacar Sy la ñu woon radiyallahu anhu. Serigne bi loolu yàlla gàllu ko waaye mbaaxam la xam nga lan moo ko may toogul di xaar ay hadiya toogul di xaar ñooñu jox ko dafa dem bayyi dem liggéeyi di jël alal jooju di teral njaboot gi jël alal jooju di teral wëllërey baayam yooyu le di Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Tiwaawan bi mu gën a àddina ñëpp a ko wax xaru tabaskeem yi ay gétt la daan doon kër gu ne mu dugal fa xaru tabaski mbooleem ñi mu bokkal Cheikhul Hadj Malick moo leen daan jox ay xaru tabaski te am nañu ko waaye xol bi moo yaatu. kon jàmbaar ju toll nii ku ko am da nga koy bàyyi xel nañu nafaraat dundu Serigne Abdou ci yitteem ju kawe ji ku am yitte la moo ne sama añ ak sama reer ak sama ndékki nii la daan tegalee day ñëw néegam ñu tegal ko ndékkeem añ bi tege ci kaw reer bi ñëw tege ñetti bool yëpp tege parce que amul jotu lekk ko bu xëyee mi ngi ci activité yi mi ngi ci balaa pare añ bi tegewaat fa balaa pare reer bi ñëwaat tege ca amul temps wu nelaw amul temps wu lekk amul temps wu naan mas naa ko dégg mu ne mission bii ma nekk ku ci bëgg a ànd ak man boo xiifee lekk boo maree naan boo gëmmantoo tëdd boo sonnee noppalu maag yow du ñu ànd koo xam ne boo sonnee noppalu boo gëmmantoo nelaw boo xiifee lekk boo maree naan boo sonnee noppalu mission bi maag yow mënuñoo ànd moo tax dafa daw ba génn àddina mbokk yi xam ngeen ne wax dëgg yàlla ñu ngi jël ci waxtu yu lu bëri mais Serigne Abdou moo di bahrun la sa'ila lahu maanaam géej la gu amul tefes da nga cay wax rek la nga mën la ca des nga bàyyi koog ña ko yàlla baaxe ñu gën la ko xam waaye wax gi nu koy wax ak nàmp la ci ñun ndax gëm nañ ne inda dikri salihaati tatanassalu ruhama tudd gi ñuy tudd góoru yàlla yu mel ni dafay wàcc yërmande sunu borom ci sunu kaw kon nag ñi ngi jaajëfal mbokk yi doon bàyyi xel Al Amine yépp ñi ngi bàyyi xel ne turandoo bii nag wax dëgg yàlla moo doon waxtaane turandoo wam tey di jaajëfal soxna Adja mi ñu defaloon portrait bi waaye jaajëfal itam soxna Fatima mi ñu demaloon ci témoignage yi dem jëli góor gi Alxaaji Ndiassi Diop waaye jaajëfal équipe bu Al Amine TV bi yëpp ci spécial bi ñu defal Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ñaan yàlla chaîne bi yàlla yëkkati ko yàlla kaweel ko yàlla darajaal ko ñi ci nekk ñëpp di yëngu yàlla faj seen aajo te yëkkati seen i càkkuteef ngeen baal ñu wax bu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.